buntu bu bes da ubbi le ubbi wat na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonu na tej nañ sama compte arfa ñu tax ko ci rek lepp lak metti na dé metti na torop barke cheikhul khadim wa marché central li len dal metti na torop ndax moment bi mu len dalé sax mo gëna metti décembre ngeen am yaakar ci seen liggéey ngeen wolo seen doole sallo seen doole sallo seen jom sallo seen sutura sallo seen fulla sallo seen fayda taral la bu na mayul citoyen may nañ la slip bu na mayul slip it may nañ la o bu na mayul o may nañ la body kon dama bëgg ngeen tal seen vidéo yi ngeen wax tubaari kala bu ko defé monsieur la maire gën té mëna jot keneen ak keneen gën té mëna jot na xamna sama téléphone sax légui mu fay dina ci wax nak dina ci waxat dina ci waxat dina ci waxat ba kërok ñu am seen banéxu bop ndax man wa testa te vive wa marche centrale vive wa peter sal tubaari kala ay borom jom ngeen ay liggey kat ngeen ñu mëna liggey ngeen ñu am jom ngeen tubaari kala machallah dama ne ngeen dimbali ñu ta yalla rek tax marché bi lak ngeen dimbali ñu ci ta yalla rek tax ngeen ñeu soutenir ñu ma nga nonu batay fayul batay fayul dañuy jek jek sa mu fay ben côté bi benen côté bi di tak ta xam ne lu koy taal potu lampe bi nek ci digg marché bi nak mom sono na ma marché bi torop heure at bu ne la at bu ne la daw lak na daw jek lak na dawati jek lak na at bu ne ma lak wala parfois mu tok sax 2 ans 3 ans mu doga la kat maintenant ku dajala sa xaliss jël ci marché bi jël sa baga tek ci marché bi marché bana teuf imaginer ki ñi jugé ci amna ño xamné ma ñoma nek ndo won ci te marché bala ne ño nek ndo won ci ñu jël seen million tak wa lol maintenant nak wa peter sal dé nañ nak tay te nak bo ba tay ñi ngi joy ñi ngi yu xon du tay rek dé marché central ties chaque jour ñu joy chaque jour ñu yu xu dañu mën gën na leena mën ta dégg waye da tubarakallah ma sha Allah ñak ci day jeex ndax xam nga lutax dama wodo sama lamine dama raflé ta ciesta deuk deretu ciesay daw sama yaram ta marché bob lepp luma am tay ba dem ba taratuma ndax man coiffeuse da won li tax mo bi fi dakar salon tubarakallah ma sha Allah man coiffeuse da buma la makiyé nga ne li du deug buma la défaré bop nga ne li du deug fan yépp dama don def formation ne patak mom dem na ba éthiopie tok fa 4 jours de formation ne patak mom ndax lan coiffeuse la salon la yoron marché xam nga nit ñi mom kenn xamul kenn parwa dañuy gis ma tim bop ñu ne wa mom kenn xamul day jaay kenn xamul teer kenn man sama métier sama profession salon de coiffure marché central gi tak tay fa la nekkon gi tak tay ni fa la nekkon sama ginnaw place ba fofu non lepp lak lalu nak bir mbar bi waye bu yagge dina dem ba ci bir mbar ma ndax tak tak mom ab yoon la rek day dem dañu bëgg ngeen dimbali ñu wo renfort nañ waxante deug ku ci mëna wo renfort wo renfort lu ci way mëna japp nga japp ko ta yalla tax dañ la ko ñaan encore une fois muy monsieur le président bet ku ci nekk ma ngi lay ñaan ci daraaje rasulillah ngeen genn taxaw wa doomu ties wa marché central wa petersen man mami cobra duma baye hein te inshallah ci kanam tuti ndax dama sama bagage yi ñew na dama ko wara dem jël petersen man mami cobra duma baye hein te inshallah ci kanam tuti ndax dama sama bagage yi ñewna dama ko wara dem jeli tubarakallah te ku ne xamna ne samay bagage bala mako def dara ties lay wacc ndax fala am buguma kuma jéggan ci ties dañ nan ties nangam ties nangam ties nangam eh man num ties mëna mel neex na ma waye nak tubarakallah ma sha Allah sama teranga ak sama wursu dama ko jeli fu mu nekk ba États-Unis dama ko jeli hein ndax mami cobra fi ak ay fan yi new ak ay wër yi new tubarakallah ma sha Allah dotu sa am jotu tok bisu yalla sak day ne ci avion yi bu démé ñew jël bagage am jaay angoro ñi mu sédd ñi mu jox liggéey la xam liggéey la woté wayé nak mënu ma liggéey nek marché central ba am li ma am tay marché central am lu leen nakari ma togg live mi ñuko ko yeggu duma ko def tamay seen porte parole nak bëgg leen lool ñu bëgg ma lool ndax suma nekké ci TikTok bi di guerre barki serigne fallu mbacke da leen di nakari ñom ñepp may wo peter sal nak suma fa rombé sama xol lay jeex ni dañ lay may slip ni dina may cité ni dina may body wa mami cobra kañ sirap mami cobra rek ñoo bayyi dañ la nam ku ñu bax bax nak chat ba chat chat ba chat marché central monsieur le ministre monsieur le maire monsieur le délégué de la marché central yu xul nañ ca kaw dama bëgg ngeen genn ngeen dem dimbali xalay ngeen genné assurance yi genné million tek ci table bi dimbali xalay ndax ay jambar lañu ay faris lañu duñu ay ma tipi barke unity bi lo leen dimbali ñu jël ta yalla rek tax
dañ leena ñaan nak ta man damay ñew ba ties fep fuma xamni autorité nga fa ma def gang dem ba ca ñooñu luñu mëna dimbalé ñu dimbali wat nañ ñu seddo jëndat seeni bagages ndax ñom sax soxla wuñu dimbal de soxla wuñu gënal financer ñu liggéey de nak tubaari kala dañu am jom bi da jeex tak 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 sama xol bi da toy lol ndax marché central tubaari kala ku ne xamna ni man ko bra fi la commencé fi la mbapato ma sha Allah fala mbapato fala doré place bu ndaw la fa amon tubaari kala bama fa soko no stress mi di fekk bobu lu tout la ndax man dom ji da yag ci man ngeen nek ak man tan ñafa nek ba tay ñofa nek di liggéey wa petersel ma sha Allah marché ba laq ba jeex lak ba jeex ta aduna ni la aduna ni la xalé dañuy jënd seen bagage ndaysan sonu ta décembre dafa ñew lima gëna metti moy digeen ñafa ne barke serigne fallu aw bu sa tangal bi may mat yalla ko yabbe alakhira amna ko xamne barke dem la joggé seen ñew sarse ay bagage am fay frek jënd mco jënd leppam mais maintenant leppal lak ba jeex tak ci digeen bu am jom am sutura am ngor jigen ñafa ne ay jambar lañ xaarañu jëkkeur xaarañu yaay xaarañu papa xaarañu dom xaarañu dara marsa ba dem ci sta laq ba jeex mo ta dem sama yaram bi la simé ko mënuma dara fuma na ron def dama ko bada sama yaram bi simé nak tubarikallah ma sha Allah dama xol marsa central di laq ma tit stressé ndax laq mëna dem ba lal sa place ndax man marsa fofu ñetti place la fa am ben bu ndaw ak ñaar bo xamne dama ko saralé ma nga ci digg marsa central tubarikallah masallah marché central petersen man mami cobra mangi wo brim sulla yow mi nga xamne ties nga dekk ta ties la fal yaangi deg nga don monsieur le maire ba tay nga jël lengay am koko jox dañ la ñaan à travers l'international lañ la ñaané international bi lañ taxaw tok tay tay bi dila ci ñaan lo xamne aduna koy setan dila ñaan nga dimbal ndaw yi nek petersen ndax tubarikallah sonu na ñaan ndaw yi nek petersen sonu nañ torop aduna mu lak marché ties bi tayo ties ga dekk massa jestu adbuné mu lak petersel adbuné mu lak ta ay jambar fa né fak dak nak ndax xam nga lu tax ay jambar fa né ay nat la ni bok buñ ko téggé jënd bagage dañuy liggéey buñ téggé jënd bagage dañuy lepp xaaliss dem bank buñ téggé buñ jëlé xaaliss dem jënd bagage wa légui buñ défé nonu ñew marsa ba lak amuñu ku leen soutenir maintenant petersel ñafa nek jambar lañ ñi dëkk ñu ties du duwun ci zéro wun ci ñi dañuy duggé Touba ñi duggé ci village yi ñi duggé fenen ñu dajalé ba son da ngay gis ko xamné tubarikallah ab mami diallo day dem sin modou dajalé samba dajalé fatou dajalé ba mi ay million ñu jox koku yobante koy bagage koku ñew indi bagage yi ñaari fan ñu tek ko ci rek lepp lak park sayidina am xamé lu leen warona dal bagage yi ni mu laqé tak dem yalla na sen nakar takke non dem and ak mom waye autorité ciéssi muy ay dumya bay serigne samb ak procureur yek ministre ndax légui procureur ye dem ba nek monsieur le maire yaangi deg ak Ablaye Dieye ak ñeneen ak ñeneen ño xamné am masalé ak amadou mbaw ak ñom ñep sama papa yi yaangi deg ak ki Idrissa Tonto Idrissa Seck ñu joyat lool ak sama waji sama baye ju bax ci tubarikallah ma sha Allah ki way tour bi lay faté way xamna day lek jatara man mami cobra mang lay wo encore une fois ngeen dimbali ndaw ya ci marché central tubarikallah ma sha Allah ndax marché central somno nañ torop jambar deug lañ dimbali len ni ci marché encore une fois dimbali len ni ci marché lolé ñu mëna dimbali yeen autorité ñu jël ndax ñun ngeen ñun ñoleen fal surtout wa marché central wa petersel kuñu fal nga falu ndax bu midine joté tubarikallah fo len woñu wuy la dañuy fay impôt dañuy fay jout lepp la ni fay sonu bay bëgg dé nak ndax man marché la né néwuma fa sama xalé fa lañ né mais tubarikallah ma sha Allah luñu wara fay ñang koy fay luñu wara def ñang koy def kon yeen yi nga xamné yeena fa nek muy monsieur le maire bi tubarikallah ma sha Allah ah ñu ngi la yëkëti loxo dé di la ñaan di la sakku sa nimbal nga dem xol len ku ci nek nga dimbali ko ta yalla tax milliards yi ngeen yor ak millions yi ngeen yor ngeen dimbali wa marché ba ta yalla tax marché ba lak na ba jeex tak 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 angle ba angle nak lepp lak dina dugal vidéo sama compte TikTok yi magi lepp lak sama snap tamit defna fa vidéo ndax man ku am doomu ties la
suis un homme. Je suis un homme. Je suis un homme. Je suis un homme. Je ndax man ties kay la am ben deuk ñaar ga rawat nak marché central tay luma am tay marché la ko amé def nañ fa fa lu né def nañ ma fa lu né nak ma doon gay na doon reuyel ndax ku ne xamna mami cobra lama dac ca marché ba ndax man néna la bala nga ma ke tekkuma tekkula pel tekkunuma fa saraxuna tekkunuma fa ma ndiago tekkunuma fa geewal tekkunuma fa olof tekkunuma fa sene ku ne tekkunuma fa kuma fa musa tuk ya fa juk dem abal ma fa ba ma fa man ba ma demé ba doyel xamna nak wax deug yalla tour bi jogna kuma fa musa tuk ya fa jog dem abal ma fa ba ma fa man ba ma demé ba doyel xamna nak wax deug yalla tour bi jogna ah tara nga ñewna challa ma sha Allah fakhasu jël samay dom placé jël samay rak placé pour buñu liggéey tarar sa nday man ma dem ne ca yenen ndax la ci vibes moko upp waye ña fa né dama né ngeen dimbali len yeen autorité ta yalla tax man mami cobra waxna ca kaw te duma nopi ma sha Allah duma nopi musala mer ties mor ak yow west ak lest ak l'ouest nord sud ak yeen ñepp lañ wo bayiwuñu kenn kuma ci lim ak kuma ci limul yepp bayiwuñu kenn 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 ndax ñun ties ka lañ am yeen théâtre kat yi yeen influenceuse yi yeen nga xamne tabarakallah yeen ñek ties dama bëgg